salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñaar ba tey ci cours bii di Microsoft Office Word ñu fas yéene nag waxtaane tey li nga xam ne moom mooy les listes numérotées kon ngir ñu wax ci liste numérotée yi dañuy daal di commencer par def ay exemple comme ni nga xamante ni noonu lañ ko doon jàngalee damay ibbi kon benn document Word ma bind ci texte maanaam 10 textes supposons on a bind 7 jours de la semaine déjà def mardi ou bien ma jël sax janvier février mars avril mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre et décembre. Voilà. Par exemple, il a dit am lii ci ay voilà donc am nañ fii ay texte maanaam ñu bëgg ci kon def lu ñuy wax ni ay numéro donc li may njëkk a def mooy damay sélectionner sama texte yëpp bu ko defee ma daal di dem ci groupe paragraphe bi donc ci groupe paragraphe bi am na fii boo cliquer donc am na ay 1 2 3 ak ABC ci foofu nag ngay daal di tànn kon bi nga xam ne moom mooy bi la gënal donc suñ jëloon par exemple bii am ay 1 2 3 nga gis ne automatiquement attribué na ci ay numéro donc su la neexee maanaam numéro bi nga xamante ne moom mooy numéro bi mu commencé comme 1 par exemple bu la neexee nga changer numéro bi nga xam ne donc moom ngay commencé donc pour nga changer numéro bi da ngay ñëw ba ci numéro comme 1 bi par exemple nga daal di def clic droit soo cliquer droit nga daal di ñëw fii mu def définir la valeur de numérotation donc clic droit ci numéro bi nga soxla def définir la valeur de numérotation donc nga daal di cliquer foofu boo cliquer foofu mu laaj la ban commencer une nouvelle liste ban nga bëgg commencer mën naa def au lieu de 1 ma ne ko commencer la valeur 35 par exemple boo cliquer nga gis ne kon liste bi 35 la commencé gis nga 36 jusqu'à 46 léegi xaaral ñu delloowaat numéro bi kon mu nekkaat 1 dañuy ñëw fii daal def annuler tout simplement donc pour mu delluwaat ci numéro yi ñu nekkoon su la neexee aussi nga xool par exemple fii jël na 1 ba 5 nga ne à partir de 6 dama bëgg répété waat mu commencé waat 1 encore kon da nga ñëw ba ci 6 bi nga def clic droit boo defee clic droit nga daal di ñëw fii définir la valeur de numérotation donc ci 6 bi maa ngi ko commencé par exemple 30 annulé gis nga kon def na 1 ba 5 waaye fi 6 bi nekkoon dafa commencé 30 ba 36 su la neexee tamit bu fekkee par exemple da nga bëgg delloo numéro yi nga xamante ni moom moo ci nekkoon donc nga daal def clic droit fii mu def continuer la numérotation donc mu daal di koy delloowaat continuer numérotation bi daal di koy def 1 ba 12 bu fekkente ni par exemple fekkee fii par exemple da nga ñëw bëgg a changer kon numéro yi directement rek da ngay def clic droit ci kaw numéro bi nga xam ne donc moom nga bëgg a continuer donc fii bu la neexoon aussi numérotation bi nga commencé que à partir de 0 donc fii bu la neexoon nga def commencé que à partir de 0 c'est possible donc nga def comme ça boo defee numérotation bi au lieu de 12 éléments dafay nekk de 0 à 11 beneen bi nga xamante ni moom moo ci toppaat ñu annuler donc mën nga sélectionner sa liste
yëpp nga daal di retourner ci bouton bii nga xamante ni moom mooy bouton numérotation bu la neexoon nga changer donc façon numérotation bi gis nga bii bu la ci neex rek mën nga koo jël donc yooyu yëpp ay possibilité la donc loolu kon moo doon première option bi nga xam ne moom lañ la doon jàngal donc deuxième bi tamit am na beneen possibilité par exemple xaar ñu bind benn texte pour wan leen damay dem beneen page suivante par exemple fii ma def document nécessaire ma def passeport carte d'identité billet d'avion voilà donc fii tey ci misaal donc xaaral ma def bi numéro 1 j'actualise ma personnaliser tuuti sama texte souligné par exemple fii li ma bëgg comme nga bëgg a créer benn document boo xam ne da nga war a lister les documents nécessaires donc te documents nécessaires yi passeport la carte d'identité ak billet d'avion donc yooyu soo leen bëggee lister su ma defee entrée ni gis nga automatiquement dafay créer 2 te man bëgguma mu créer 2 bi donc xaaral ñu annuler donc bu boobaa ni ngay def mooy da ngay te shift daal def entrée ñëwaat fii te shift def entrée ñëwaat fii def shift def entrée kon nga gis ne gis nga defal na ma kon document nécessaire passeport carte d'identité et billet d'avion léegi nag bu fekkee par exemple dama ñëw def entrée automatiquement ci lay soog a indi kon numéro 2 bi mën naa defaat fii leneen lu ma neex par exemple ma def complément de document par exemple complément de document donc fii j'appuie sur la touche damay bës touche damay téye shift après bës entrée comme ça après mën na bind yeneen yi ma bëgg a bind par exemple ma def permis de conduire mais su ma fekkoon ne tey teewuma shift su fekkoon ne tey teewuma shift donc li muy demee mooy dafay daal di créer numéro 3 par exemple ni su ma defee entrée automatiquement da ngay gis ne dafay créer numéro 3 alors que su fekkente ni par exemple dama téye shift def entrée automatiquement kon daf koy yóbbu à la fin donc kon loolu mooy liñ leen indiloon tey pour jàngal leen nan ngay defee les listes numérotées ak nan ngay def ba soo bañee yenn yi nekk mu am ay numéro mais mu nekk sous-titre nga appuyer sur la touche shift après boole ak touche entrée kon loolu leen indiloon ci seen fukkeelu cours ak ñaar ba tey ci logiciel bii di Microsoft Office